jërë ngeen jëf mbokki internet di nii nañ leen bu baax ziar leen amaat nañu mbégte del si ànd ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk ci seen chaîne bi di Leuz Info TV bu fekkee gan nga aboneel nga bës cloche notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen man ci daal di jot dañuy dikkaat yéen ci ñaari poñ wala ñaari xibaar yoo xamante ni daat nay fës benn bi mu ngi soxal mbirum Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko beneen bi nag mu ngi soxal député bii di Guy Marius Sagna waaye dañ koy daal di dooree ak ki nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko di mbir moo xamante ni nag ay at la depuis 2023 ba léegi mu ngi des ci penc mi ñu koy waxtaanee ndax ba tey nag daal diwul définitive donte ni condamnation définitive la waaye mën naa ne daal coow li ba tey daal dinay des ndax ci ak fàttali kii di Ousmane Sonko ak Mame Mbaye Niang seen coow mu ngi dooroon ni ki 2023 ginnaaw ba nga xamante ni kii di Ousmane Sonko daal di woon nay accusé Mame Mbaye Niang détournement de 29 milliards de francs CFA mu ñeel li nga xam moo di Prodac moom Ousmane Sonko nag ca la xamle woon ne Mame Mbaye Niang mi di ministre du tourisme daal ab rapport bu ñuy wax rapport IGF daal dina koy épinglé waraloon Mame Mbaye Niang mi daal di woon cay mer ba futtu nag daal di woon amal plainte bu diffamation ngir nag di sàkku Ousmane Sonko daal di koy jox 6 milliards de francs CFA de dommage mu mel ni lii la nag daal di war nay am ak condamnation boo xamante ni mën nañ ko tuddee ab condamnation définitive ndax Ousmane Sonko moom lañ ci condamné woon daal di jox kii nga xamante ni moo di Mame Mbaye Niang dëgg moom lañ joxoon dëgg daal di condamné Ousmane Sonko mai 2023 6 mois avec sursis daal di koy amaan lu toll ci 200 millions de dommages et intérêts lañ ko tegoon ci ndoddam waran ko fay kii di Mame Mbaye Niang waraloon sax Ousmane Sonko mënuloon a bokk ci élection présidentielle 2024 yi ñu daal di génn ndax condamnation bu ni mel moo ko daal di rendu inéligible lii la nag waral Mame Mbaye Niang nag daal di ci dellusiwaat bu baax a baax ndax moom mi la nag boobu ba léegi jotul 200 millions waral nag mu topp ci di daw ngir bëgg nag kii di Ousmane Sonko daal di koy fay ab xaalisam ba mu daal di mat sëkk ndax kii di Mame Mbaye Niang moom waxoon na ci ak fàttali que ne bu jotee 200 millions yi du ko lekk du ko jox njabootam da ko yóbbu ci daara yi moom loolu la xamle woon moom mi di Mame Mbaye Niang ginnaaw loolu nag jote ko ci ba tey nag mu cay daw di ca topp ngir bëgg kii di Ousmane Sonko daal di koy jox 200 millions waral nag moom mi mu daal di xamle daal de Ousmane Sonko daal këram gi nekk foofu ci cité kër góor gi da ko daal di jël def ca turu kenn ku bokk ci famem daal di ciy gindi li nga xam ne turam maanaam daal mutation ba dafa def turu kenn ci famem waaye kii di Ousmane Sonko daal turam nekkatul ca kayit ga kii di Mame Mbaye Niang nag moo ko daal di xamle waral nag moom mi muy sàkku daal bi lépp mutation ñu daal di koy gindi ba mu set wicc daal di cay def turu Ousmane Sonko ngir nag mu daal di mën a jot li nga xamante ni moo di ak kopparam ndax ci ak fàttali Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang da doon sàkku ñu jaay këruk Ousmane Sonko mën koo fay li nga xamante ni moo di xaalisam ba tey nag ca loola mu nekkoon démb ca la daa teg gëtam ba tey moom yitteem yépp nag mooy daal ñu daal di koy fay xaalisam te pour ñu fay ko xaalisam jàpp na ne daal faawu këru Ousmane Sonko gi nekk cité kër góor gi faawu ñu jaay ko Mame Mbaye Niang mën a jot 200 millions de francs CFA waral nag mu daal di cay nekk jamono jile ñuy wax ak yéen nag niki tey ji yamook le 10 juin 2026 nekk àllarba nag mbir mi daal dinay dem foofa ca 3e chambre civile du tribunal de grandes instances de Dakar ngir mu daal di koy saytu xool ko waaye lii nag mujjul antu ndax avocat yi Ousmane Sonko bi nga xamante ne mooy président bu Assemblée nationale ñoom nag ñoo daal di sàkku ñu daal di renvoyer lu ni mel ngir ñu mën a waajal seen bopp mën a amal ay tontu yu leer nañ ñoom daal loolu la ñu bëgg waxal nag ñu daal di sàkku ñu daal di renvoyer bi lépp mbir ba le 22 juin 2026 daal la ko tribunal bi accordé jamono ji daal la ñu jàpp mooy mbirum Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko soxal mbirum xaalis bi nga xamante ni Mame Mbaye Niang daal na cay teg gët ngir Ousmane Sonko fay ko ak këram gi nga xamante ni daal Ousmane Sonko dafa transféré tur ba def ca beneen tur boo xamante ci famille la bokk waaye génn ci aw turam Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang la mu bëgg nag ñu delloo ca tur Ousmane Sonko ngir mu mën a fayu ak kopparam lii la nag daat nañ koy tribunal loolu nag tribunal bu grandes instances de Dakar muy 3e chambre civile du tribunal de grandes instances de Dakar moom daat nay renvoyé lu ni mel ba 22 juillet 2026 daal dana sëggaat ci bi lépp dossier ngir xool naka la ñuy amale bi lépp audience ndax la ko daal di la waral li nag avocat yi Ousmane Sonko ñoo daal di sàkk ñu renvoyé ko ngir ñu gën a mën a préparer lu ni mel kon daal dañu jàpp ne mbirum Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko doonte ne am na condamnation définitive mais li nga xamante ni mooy dommage et intérêt bi ñu tegoon ci kaw Ousmane Sonko di 200 millions yi le daal la Mame Mbaye Niang di toppee Ousmane Sonko jamono ji le ngir bëgg mu daal di koy fay ci nu mu gën a gaawee dañu daal di demaat ci beneen point muy wax nañu ko tout à l'heure muy kii di honorable député
député Guy Marius Sagna jamono ji ñuy wax nag moom mu ngay ñëw ca réforme institutionnelle ya waral nag moom mi di Guy Marius Sagna daan ne annoncé ay proposition de loi yu bare bari yoo xamante ni ngir renforcer lii ñeel transparence et la gouvernance publique bile moom nag daal dina cay sukkandiku ngir ñu daal di amal ab encadrement ci li nga xam moo di fonds politique yi waaye itam ñu amal ab création de commission de contrôle mu mel ni coowul fonds politique yi nga xamante ni daal Ousmane Sonko souligné woon na ko Assemblée nationale ci question d'actualité bu mu fa mujj amal di aljuma 22 mai 2026 waraloon sax coow ba Ousmane Sonko sax daal di ñu mujj ca jour boobu lañ ko daal di limogé foofa ca primature lii la nag kii di Guy Marius Sagna moom daal di na cay teggat la mu bëgg nag mooy ñu daal di koy encadrer lii di fonds politique yi waaye itam ñu daal di amal ab commission boo xamante daal day woy di contrôler lii nga xamante ni moo di fonds politique yi ndax ci fàttali Ousmane Sonko lam ca waxan mooy dañu war a encadrer fonds politique yi waaye itam amal ab commission de contrôle boo xam daf koy daal di contrôler ngir ñu xam benn dërëm bu nekk fa muy daal di dugg mu mel ni lii nag wute woon nañ ci lool ak gis-gis ki di président Bassirou Diomaye Faye ci sorteem bu mujj bi mu doon amal ak taskatu xibaar yi wala ñenn ci taskatu xibaar yi ci question réponse yi nga xam dañ nañ ko amal moom mii daal la mu ca tontu woon wute na lool ak gis-gis bi ci Ousmane Sonko am waaye itam wute na lool ak gis-gis bi nga xamante ni kii di Guy Marius Sagna daal na ko ci am kon Guy Marius Sagna am jamono ji la mu bëgg mooy proposition de loi yi nga xam ne fas yéene na koo dugal ngir renforcer transparence ak gouvernance publique bi boole na ca li nga xamante ni moo di fonds politique yi ngir ñu encadrer ko waaye itam ñu contrôler ko ci anam bu mucc ayib waaye itam daal dinay dikk ci interdiction de certains cumul de fonctions yi nga xam ne ñu koy ñemmeeku ci exécutif bi territoriaux ak ay postes gouvernementaux yooyu daal moom lam ci daal di bëgg mooy ñu daal di amal ab interdiction ci cumul de fonctions yu ni mel ñeel li nga xam moo di exécutif territoriaux bi ak postes gouvernementaux yi lee ak ay réformes ñeel li nga xam moo di code du domaine de l'État waaye itam reconnaissance encadrée du droit syndical pour les policiers sans droit de grève mu mel ni lii daal bokk na ci ay proposition de loi yi nga xamante ni kii di Guy Marius Sagna jamono ji daal na koy teggat ngir fas yéene koo jébbal Assemblée nationale ngir ñu koy saytu ñeel li nga xam moo di renforcement bi nga xam da ko bëgg ca transparence ak gouvernance publique kon mbokk yi loolu moo fi gën a fës ci xibaar yi ni ki tey di leen sant baax di leen gërëm di am mbégte ak contentement ci ànd bi ngeen ànd ak Leuz Info TV di wax ne di leen abonné di bës cloche notification waaye tamit di ko partagé ba ñeneen mën ci daal di jot daaj ñëwaat ak yéen ci yeneen xibaar jërë ngeen jëf